mu ne ndax jarul leen leeral dara ci Serigne Touba ndax xam ngeen fi Serigne Touba mu ne xam ngeen fi Serigne Touba toll ak boromam mu ne xasida googu mu ne doy na sëkk mu ne suñu diggante ngeen mu ne kon seen taxawaay bii ak gëj gi ji te sell mu ne yëg nañ ko bu baax xam nañ ko bu baax mu ne na ngeen xam ne mu ne war ma ji ko war suñu diggante yéen daan nañ ko ànd ak yéen te lépp te yàlla rek ay tax mu ne jëf ji lépp dañ koy gën a sellal te yàlla rek a tax Sëriñ Tuubaa bàyyi nañu fi lépp mu ne kon na seen xel daal bu baax dana ñaan te yàlla tax suñ kéem kàttan mu ne la ci am solo mu ne dogalu sama borom bi mu ne jàmm bu ne suñ borom noppi na ci yow la ca dolliku mu ne jàmm bi yittewoo yàlla la ñu des moom yoonu kenn nekku ci suñ borom dara jaaxalu ko te mooy atte bi te mooy atte kon jërë ngeen jëf mu ne mi ngi leen di gën a tàllal ñaari loxo ànd ak yéen te yàlla tax ngir war ma ju mu ne ndax yonent yàlla Isa mu ne moom ak yonent yàlla Muhammad yemale képp ni ñu ko gëmee woon moom nag lañ gëmee yonent bi mu ne ko war ma jooju daañu ko sédd bu baax boole ko ànd ko yéen baax doone ko sàmmante ak yéen baax jërë ngeen jëf yéen na yitte ji mën na sëkk gannaaw yàlla rek a tax xel mën na cee dal jërë ngeen jëf